ñuy wax ne kilifa gi Cheikh Seyd Mouhamed El Moustapha Sy xafidahu llahu wa ayadahu wa raa mi ngi ci jàmm mi ngi ci aafiya. yàlla yàlla yokk ko jàmm yàlla yokk ko aafiya. te ñu baax ñépp te bëgg lu baax ñi ngi koy ñaanal jàmm di ko ñaanal aafiya. ku koy xaar yàlla na nga xaddi. yàlla dafa wax ne bu tawee ba pare nee na wal mi day yóbbu salte salte yi ak mbuubitu taw mi. waaye nag nee na la nga xam ne mooy jariñ gàncax ga di jariñ jur ga di jariñ nit ña loola fa yem ku su fil ard. am na ñoo xam ne seen dund ci cadre boobu la bokk. arab yi dañu ne nit ñi ñaari catégorie rek lañu. nit ñu tedd ñi ak nit ñu feggu ñi. ñu ne nag ba jamono sosoo ba léegi ñu tedd ñi fu ñu mën a toll ñu feggu ñu di leen tooñ. ñu ne tooñ nga nag nan lay demee ñu ne mooy la shaa'ir ba waxoon. nee na tooñ nga mooy rek in ya'lamul xayra axfuhu lu ñu xam ci yow muy yiw ñu nëbb ko. moo tax du ñu communiquer mukk ci sa dimension intellectuelle. sa dimension intellectuelle sa xam-xam sa dégg alquran nga xam ne tant boo toog doomu soxna yépp jàngat. tant boo toog intellectuel yépp root duñ ci communiquer. duñu communiquer mukk ci sa dimension sociale. ndax defar pénc mooy defar ña dëkk pénc ma. ñaata jigéen nga defar yoo xam ne sóobu woon nañ yoonu sànkute. bu njëkk bi mooy wér ga bu ñaareel bi mooy war ga. waaye bu fekkee ne nii li ngay bindu wérul ndax du dëgg te warul wàcc nga yoon. te ku wàcc yoon nag yoon dana dal sa kaw. loolu it il faut mu leer ndax il faut mu ñu xam ne ku wàcc yoon ci tooñ